xëy na génn guñ mbiri xalal waaye ci leneen la ñuy toxalu nag mooy affaire lekkam riba xaye giñ ko xaye ak nu mu bonee ci nit moom lay wax mu ne alladina ñi nga xam ne yaakuluuna danañu lekk a riba lekk jëriñoo rek lañ ci jublu jëriñoo gum mën a doon moom fa nga ci xotti yére da ko sol wala fa nga ci am kër dëkk ci wala saabu yow da nga cee wax di ci tuddee waaye mboole mi jëriñoo xalaal rek ku woo jëriñoo riba wala fa nga ko téye def ko muy sa kaw boo gisee ñu tudd lekk dafa am doole ci xeeti jëriñoo yi rek waaye jëriñoo bu ne lañ soxla rek alladina ñi nga xam ne yaakuluuna danañu lekk a riba la yaquumuuna duñu jógee ci seeni bàmmeel illa kama yaquumu ndara ni ki lay jógee alladi nit ki nga xam ne yataxabbatuhu dana ko nërmal a seytaane minal massi ci laal ak jinne mu ne lekkatu riba yowmal xiyaama buñ ko dekkalee biir bi day funki ba du ko àttan te du mën a ñàkkaa jóg suba day nekk di jóg ak daanu rek mel ni ku xari jinne ni muy fàttee mooy noonu lay mel day nekk di jóg ak daanu rek mel ni ku xar ni muy fàttee mu ne dekkiin woowu lay xam de ndax biir bi mooy funki diis ba du ko àttan te du mën a ñàkk a jóg suba day nekk di jóg ak daanu rek mel ni ku xari jinne ni muy fàttee alladina ñi nga xam ne yaakuluuna danañu lekk a riba mooy ñu ngi koy jëriñoo ci xanam gu mën a doon ñu ngi cee sol yére wala ñu ngi ca dëkk wala ñu ngi cay war wala ñu ngi ca denc jabar waaye ñu ngi koy jëriñoo ci xanam gu mën a doon rek ñooñu de la yaquumuuna duñu jógee ci seeni bàmmeel illa kama yaquum ndara ni ki lay jógee alladi ki nga xam ne yataxabbatu dana ko nërmal a seytaane minal massi ci laal ak jinne muy toroxaande gu doy waar lu ko waral nag moom lay wax mu ne daalika loolu wàcc ci ñoom keroog buñ leen di dekkal bi ànd mu ngi sababoo ci naka ñoom mu ngi fàqee ko ci ñoom ci ñoom xaalu wax nañu dañoo wax ne innamal bayoo mislu riba dañoo lekk riba te fittirlu ci lool banaan innamal bayoo mislu riba innamal bayoo naka njaay mislu riba kem riba la xanaa njaay kay moom lañ xamee dagan suñ bëgg a wax ne riba dagan na comme njaay kay dëgg-dëgg innama riba mislul bayee moo waroon doon wax bi naa njaay moom li ñëpp xamee dagan suñ bëgg a lay ne kay riba dagan na ba de ko ni de léegi njaay kon dëgg-dëgg dañoo waroon wax innama riba mislul bayee waaye féetéerlu gi moo weesu àpp mel ni riba moo cosaanoo dagan njaay fekki ko ci xam nga loolu dafa ñaaw ba ëpp dafa weesu àpp ñu ne innamal bayoo naka njaay mislu riba kem riba la fekk bokkuñ de ñoom dañoo wax ne bu la nit lebalee dërëm ngeen xàppoo weer dee nga fay ko ñaari dërëm moom ak am na dërëm mu jëndee ko marchandise weer dee mu jaay marchandise mi ci ñaari dërëm lu ci nekk dërëm ñaari dërëm la mu ne kon njaay ak riba ñoo xem loolu lañ daan wax waaye du dëgg de bokkuñ mbir gis nga nit bu la joxee dërëm nga toog ba ca kanam nga jox ko ñaar dërëm ñaar dërëm yi nga ko jox benn dërëm bi moo watt dërëm bam la jox beneen dërëm bi nga ci teg joxoo ko pour dara moom it jëlu ko pour dara souvent ne yow mi nga xam ne yaay joxe da joxe te tegoo ko fenn loolu dëppoo da xormay alal moom mi jëlin nag da jël te tegu ko fenn loolu dëppoo da xormay alal dërëm bi moom la ba mu la ko lebalee fa tëdd ci ba mu la ko lebalee moom liggéeyu ci dara comme denc la ci moom rek bu ko tëraloon ci gaalam gi diiru weer su ko dindee dërëm la fay fekk
liggéeyu ci dara bi mu la lebalee dërëm bi mu la lebal liggéeyu ci dara ba tëdd barab rek su ko tëddaloon ci gaalam gi diiru weer su ko tijjee dërëm lu fay fekk xaalis du toog bañ a kanam mu yokku ci lu dul dara loolu du am seetloo ko waaw ba loolu bokkul ak moom am na marché am na dërëm jënd ci marchandise dal di jàllar beku jaayee la marchandise moomu ñaari dërëm bokkuñ de gis nga dërëmam bi fa ci toggoo coono boobu jural ko mu man ñaar dërëm marchandise bi mu jëndee dërëm jaayee la ko ñaar dërëm man koo téye mu jëriñ loo ëpp ñaar dërëm moo tax bokkuñ de bokkuñu de dégg nga gis nga loolu lekkam riba su bëree dana waral borom doole yi buñ gisee ne mën nañ dewee ci nit ñi dañu sàgganee liggéey rek toog gis ko lor rek ñu jox ko lu bëri rek teg ko ay intérêt rek loolu la ñuy jàpp ne mooy liggéey waaye beneen xam duñ ci yëngatooti su waa nu nit ñi gën a loroo rek loolu moo leen di gënal nga seet bu boobaa nag loolu ndax du gàllankoor ànd ci jàmmam de mën na ko gàllankoor waaw du gàllankoor dund ci terangam de mën na ko gàllankoor moo tax baaxul bokkul ak njaay jóge ko bu baax a baax xabana xate juhaa dafa am ku ko dénkoon fukki dërëm ñu toog ba ca kanam muy indi dërëm na ko fukk waajut waaje jël ñu toogaat ba ca kanam muy indi aat beneen na ko fukk waajut waaje jël mu ne kii kay moo neex a dégg ba mu ko joxee ñaar dërëm toog indeetu waaye ñu ana fukk mu ne ko deena jut day xamante ne moomu ko te man ma ne ko tegal wala ma dégg ma ne waxal la daganal na allahu yàlla albayha njaay wa xarama te mu xaraamal a riba xalal daal boo ko xamee bëgg mu de yokku nga jaaree ko ci jaay ak njënd loolu moom dagan na waaye mu yokkoo ci anam ak riba kooku du baax jaay ak jënd bu xamee jëriñante dana am yërëmante itam dana am taxawaante dana am waaye lekkam riba fu mu nekk mu rek loolu du fa am léegi nag arab yi dañ ko daan jëfandikoo nekk ci lu yàgg-yàgg bañ ko xaayee gu daal Alxuraan wàcc xaayee ko képp ko xam ne yëg na xaayee gi ba ko lëwe yoon jàppeetuñ ko waaw képp ko xam ne yëg na xaayee gi ba ko lëwe yoon jàppeetuñu ko wala ne fa man jaahoo ku dikkal na ko maw'idatun waadu min rabbihi tukkee ci boroomam képp koo xam ne yëg na xaye riba gi yàlla xaye riba fantaha mu jàjju mu bañ ko nangootu koo defati kooku dee fa la woo ñaal na ko maasala fa la jiitu woon kon de kooku la wéyoon toppeetuñ ko lam ci jotoon a am ci alali jarul muy ko delloo ndax ba mu koy defaayee guñ ko woon dégg nga faman jaahoo ku dikkal na ko maw'idatun waat min rabbihi tukkee ci boroomam koo xam ne fa daan jëfandikoo riba ca ba mu yëgagul ne xaaye nañ ko mu yëg ne xaaye nañ ko fantaa mu jàjju mu dal de ko ba kon de fa lahu ñaal na ko maasala fa la jiitu woon kon de lam ca jotoon a am jarul mu de ko delloo ala lam la jëflante yéwéy toppuñ ko wa amruhu mbiram lam ci xam noona ilallahi jëm na ci yàlla su dee hoogi ci maa la jëm jéggale gi yàlla ko def rek moom dut ca dara su dee hoogi ci maa nga ko delloo wala wa amruhu mbiram riba ilallahi jëm na ci yàlla yàlla mbiram riba moo caa dogal xatte moo xatte haram gi nii su ko neexee mu folli haram gi indi daganal su ko neexoon mu def ko man nga koo déggee noonu wala wa amruhu mbiram kii jëfandikoo riba ilallahi jëm na ci yàlla yàlla xaye na riba ba yéen ñëpp ngeen dégg ko waaye ñëpp nag ci dogalam yi ngeen déwéy koo xam ne kii nar na koo musal dana ko xewal jàjju comme nar a nattu bàyyi ko mu wéy rek léegi nag bagi xam na natiija wax nañ ko te mooy fa lahoo ma salafa bañ a bagi xam na natiija moom lay wax
mu ne waman haada ku dellu haat nag jëm ci lekkam riba ci gannaaw bu mu xamee ne dañ ko ko haye fa ulaayika ñooñu le asaabu naari ñooy safara comme ñoom xaalidoona way bel lañ yaa ci safara ñooñu le buñ duggee safara dañ fay sax rek duñ fa jógee de duñ dee noppulu te duñ fa génnee daawa feneen yam xaqu dana gotti allahu yàlla a riba dafay gotti nit soo koy jëfandikoo sa alal du barke man ngaa dem ba ca kanam nga tàggoog xam-xam wala nga xamee xalal te foo rek nga cay man wala nga xamee xalal te boo ca defee lu baax it duñ ko nangu ndax ittibaawoon xawaa rek lay doon loolu moo tax barke newu ca de wayur bii dana baril moom yàlla asadaqaati ay sarax waaye xalal nag boo ko xamee mu lew la nga génn ca dara joxe ko ngir yàlla loolu sama borom moo la koy fulal rek muy màgg de màgg rek ba kere ngay dajeeg yàlla fekk ko muy lu rëy te lu tuuti la woon nit dana saraxe benn pepp yàlla di ko màggalal ba yawmal qiyaama ba muy dajeeg borom bi pepp boobu day mel ni jabal Uhud ne loolu dana am wallaahu sama borom laa yuhibbu du mu sopp mooy du gërëm ku la kafaareen bépp xéefarakoon képp kuy dagana riba de weddi haraama riba kooku alquran la weddi xéefar dëgg la man daa mahabbatullahi asimin ku daa ji bàkkaar koo xam ne weddi hu ko waaye fa koy jëfee kooku itam kàccoor la yàlla du ko gërëm ca la moo def de inna alladina naka ñi nga xam ne amanu gëm nañu wa amilu te ñuy jëf alsaalihaati jëf yu xiw yi ñi nga xam ne gëm nañu yàlla gëm yonentam bi di góorgóorlu ci farata yeeg naafila yi wa aqamu te ñu taxawal asalaata julli juróom ñuy toppatoo julli yi da ci def seeni xaq waatoo te ñu joxe asakaata asaka su ñu amee xalal ju asaka war ñi génne ko jox ko ña ko moom ñooy dee lahum ñaal na leen ajruhum fay seeni jëf ñooy seeni jaamu dañ jot fay ga de inda rabbihim fa seen borom ker buñ dajeeg seen borom wala xawfun te dee ragal alayhim te leen war ëllëg duñ gis dara lu leen a jaaxal wala hum te deen ñoom yaxsanoona ñuy jàq duñ jàq itam de su ko defee riba biñ koy xaraamal xam ne ñoo xam ne ñu ngi fas ay jëflante yoo xam ne ci riba lañ ko fasee te xàggaguñ fañ war a wàccooxee diggante bi xaraamal riba xew fi niki tey yow moo lebal nit ci bopp weer ngeen xàppoo cat weer wa digg weer wa xatte bi tabbi loo mel noonu fa amoon ñoo xam ne dañoo jëflanteeg ay nit fasee ko ci riba xam fuñ xàpp jëflante ba balañ fay xàggat xaraamal riba dikk bañ xàggee ca waxtu fay nag ña def fayeeku wax ne nañ waxanteewoon loolu lañ leen a faye ndax loolu lañ waxoon ña def faye wax ne ñoom duñ dooleel kenn riba ndax yàlla xaye na ko ñu xàggee yonent bi xàtte bi loolu moo waral wàcceeg aaya bi ñu doon jàng noonu bi ñuy jàng nii bi ñuy jàng si nii mu ne yaa ayyuhal ladina ay yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu ittaqoo na ngeen ragal allah yàlla wadaroo te ngeen bay maa li nga xam ne baqiya des na mu dina riba ci riba in kuntum bu ngeen nekkee moo mi ne daway gëm riba tëral leen ko su fekkee ak ngëm moo ne ci yéen fi nu daal moom képp kuy fayeeti nit lam la amee la war a fay lam la amee la lay fay loolu moom na dakka dakk moom riba daal tëral leen ko su fekkee ngëm moo nekk ci yéen loolu la leen wax de ittaqoo na ngeen ragal allah yàlla wadaroo te na ngeen bàyyi maa li nga xam ne baqiya des na mu mina riba ci riba jëflante buñ fasee woon riba waaye mu ngeen sotti ka nga xam ne moom woon jëflante ba waroon a lekk riba ba na xam riba lu ñu teggi la mënatul dox yonent bi hajjatul wadaa ci la taxaw ne riba teggi nañ ko ci sama bopp laa koy dalee teg ci Abbas nii ñi ko gën a jege ci ñoom la njëkk a doxalaate bi moo lay xamaa du yóbbu caaxaan ñi ko gën a jege ñoom la njëkk a doxalaate bi in kuntum bu ngeen nekkee moom ne daway gëm
fa in lam tafaaloo bu ngeen ko defut nag su fekkee man leen a bari baa nag kon fa danoo xam leen bi harbin ci xare bu màgg minallahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam bi su ngeen ko man da ba nag kon de bettuñu leen xam leen ne xare bu mag a mag a mag daal bàyyee ko ci yàlla mu ngi jëm ci seen kaw yàlla nag moom gànnaayam li safara la de ku mu xeexaat de lakk rek gànnaayam safara rek la naaru jaar na ku mu xeexaat daal lakk rek mu jëm lay xeexee de te da ngeen xeex ak yonentam bi yonent bi mooy xeexee boo ci jaas yi boole mos jaas yi ci àddina ak dem safara ci àllaaxira loolu la lekk riba de jëriñ de ndax yonent bi ku muy xeexal fa lay càtt jaas yi yàlla ku muy xeexal fa lay yóbbu safara loolu la de loolu mooy wax bi de loolu mooy wax bi moo tax xare bi diis na di fa in lam tafaaloo bu ngeen ko deful waa danoo xam leen bi harbin ci xare bu màgg màgg minallahi bu tukkee ci yàlla wa rasuuli ak yonentam ba loolu xamee ñoom ñu ne banañ ñu ne laa yadda lana bi harbillahi wa rasuulihi amuñ kàttanal xeex ak yàlla ak yonentam bi kon daal nañ ñu delloo lañ joxe woon ma la ne wayeen tubtum bu ngeen tuubee nag su ngeen delloo gannaaw nag xam ne riba jeex na kon fa lakum ñeexal na leen ruus amwalikum boppi seeni xaral riba la ngeen joxe woon dañ leen ko delloo laa tadlimuuna du ngeen tooñ kenn te jël lu ngeen moomut wala tudlamuuna lépp leen tooñin nag te leen xañ lu ngeen moom du jaar nit ki su fekkee danga koo lebal yàlla dogal na fay jot te xamut ana luy xàtteeb loolu arab yi dañ daan def buñ la lebalee bu fay jotee boo xamut pour ñu muñal la dañoo taksi bor bi gannaaw riba jeex na nag kon boo lebalee ni te xamut nooy def moom lay wax mu ne wa in kaana bu xamee du xonsratin aji leb ji borom ñàkk soo amee ku leb te amul lum fayee fa nadiratun war na muñandiku ko ilaa may suratin ba jamonoy koom yow mi ko lebal dafay war nga muñal ko ba mu am de kenn du ko tëj ndéeg yow kenn du ko def dara ndéeg yow muñal ko daal ba mu am rek lañ lay wax dégg nga waaye nag wa an tasaddaqoo seen ak sarax ko bor bi nag xayrun moo gën lakum ñaal leen waaye far ko baxal bor bi rek wàcce ko ca gannaaw xam nga ne fa man dafay moom de moo gën a gën dañ ko sopp su ko defee sarax ko bor bi baxal ko moo de li ñu sopp waaye moo gën nag muñal gi nga xam ne dañ koo farataal gis nga diina boo ci nekkee da nga war di jiital farata yi ci naafila yi topp naafila yi de sàggane farata mandargam ittibaaw hawaala ci ibaada ndax farata moo gën a ñor yàlla moo tax su dee bëgg yàlla moo la tax di jaamu kon li gën a ñor yàlla mu nga war a gën a jiital mu war a jiital su mooyee yu néew rek yoo xam ne dul farata moo gën farata bokk na ci liñ jàng nii xatte biñ jàng nii nit ki nga lebal xamut lu mu fayee nga far ko sarax bor bi loolu de moo di liñ sopp mooy li gënin nag soo ko manut dafay war nga muñal ko ba mu xam loolu de mooy li war waaye moom lañ gën nag beneen ba ca topp mooy waxtu julli wu mën a jot balaa dikk fekk nga waajal ko loolu de dañ koo sopp bu xasee ba dikk nag doo julli te waaju la waajaay bi jëkk waxtu ñu sopp ko moo gën waajaayu biir waxtu dégg nga naka noonu boo dajeeg nit nga njëkk koy nuyu mooy lii sunna waaye bu la nuyoo nag nga fay ko farata la fay nuyoo kii farata jëkk nuyoo ki dul farata ku gën barab yooyu rekk daal ci ngay fekk lu dul farata gën farata al fardu afdalu min tatawwu'i abidin mu ne farata moo gën naafila hatta walaw qad jaa minhu bi aksari ak loo bëril naafila illa tatahura qabla waqtin wabtida kun li salaami kadaka ibral muhsiri dégg nga
su fekkee fa bëri nag ba man la ko koy may kon muñal gi da nga cee xéene sarax mais nit bu la lebalee loo ko man da may nga muñal ko muñal gu rafet ba mu am dañ la ci bindal tuyaa booy sarax noonu lay demee man waan tasaddaqoo seen ak saraxi bor boobu xayrun moo gën lakum ñaal leen in kuntum bu ngeen nekkee ndax la mu ne di xam ne moo gën def leen ko gannaaw xam ngeen ne moo gën nag def leen ko ay bii dañuy wax ne mooy bi mujj wàcc ci alquran de mooy bi mujj wàcc ci alquran dañ ko de wax mooy wattaqu yawman bi dañ ko de wax mu ne wattaqu na ngeen ragal yawman bis bu xam ne turja'oona def na leen delloo fii ci bis boobu ilallaahi jëm ci yàlla bis bi nga xam ne buñ ci àggee yéen ñëpp da ngeen dellu ci yàlla te mooy yawmal qiyaama bis boobu de leen ko ragal ndax jar na ragal de mbir la de jar na bàyyi xel de su ma tuwaffaa topp mata lees ci bis boobu kullu nafsin bépp bakkan maa fay ak li nga xam ne kasabat fàggu na ko te bis la boo xam ne buñ ci àggee kenn ku ne loo doon liggéey buy xayru da nga gis fay ak xayru buy sarru da nga gis fay ak sarru yépp wi lañ koy liggéeyee woowum te ñoom layut la moo ne defu leen tooñ te bis la bu xam ne buñ caagee xamul tooñ de kenn du def lu baax ñu de la fay wàññi ca dara kenn du def kenn du set ñuy jël lu bon loo defut da la ko teg lu waaye def daal na xam ne moo ko def rek ayatu dayni moom la ñuy jàng mooy aaya bu gën a gudd ci alquran affaire leblante bor buñ ci àggee nuñ caa jëflante man yaa ayyuhal ladina ay yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu ay yéen ñi gëm yàlla iza tadayantum bu ngeen leblante bi daynin ci bor su ngeen jëflante ci bor ilaa ajalin biroom mu jëm ci dig musamman bare bu ñu tudd muy lu xam ne dafa am fu ngeen koy war a xàpp faktubuhu na ngeen ko bind bor boobu na ngeen ko bind mooy waral bu ñu àggee ci dana waral bu ñu àggee ci fayante wàccoo bi yomb weerante doo am ci kem bot bi weerante doo am ci kem xàpp bi waaw gannaaw fa ngeen doon jëflante foofu lañ ko bindee woon ne bot bi nangam la xàpp bi heure sàngam la su yàggee ci xàpp ba ñu génne mbind mi dana waral kenn du wax ëppoon na lii mbaa manqué na lii kenn du wax jotagut mbaa romb nañ ko dara waaw waxtu boobu na ngeen ko bind wal yaktum na bind bor boobu baynakum ci seen diggante kaatibun aji bind bilaadali ci mandu bor boobu nag ki koy bind na jëfandikoo mandu rek bu mu farak ki leble di bind loo ëpp lim leble bu mu farak ki leb di bind lu manqué liñ ko lebal moom na bind liñ ko lebal rek na wax itam dig bi rek ndax wax dëgg yàlla bëgg dëgg moo tax ñi ko binduloo su dugalee ci liggéey bi nga xam ne dëgg tax ñi ko liggéeyloo lu bokkul ak dëgg li muy liggéey la yàq lu moo tax wala yaktub na bind baynakum ci seen diggante kaatibun aji bind binaat li ci mandu ka ñëw bind loo na mandu bind lii dëgg rek bu mu farak kii leble di bind loo xam ne waa ji leble hu ko bu mu farak kii leb de wàññi ci liñ ko lebal dara na bot bi toll rek na ko wax fay dig ba rek na bind loola wala yaaba bu bañ wala yaaba bu bañ kaatibun aji bind ay yaktuba ci bu mu bindat léegi nag lu mel noonu mu ngi am soxla nañ bindkat yàlla dogal na la nga de ku mën a bind loolu buñ la ko waxee bal ko bañ bind rek te jëfandikoo maandu ndax nag dimbalante ba soxla nit ki faju te war may alal di wéy moo gën toog de seetaanante ba am kuy tumaranke wala war may alal di yàqu loolu moo tax buñ la waxee ne la bindal rek wala yaaba du bañ bu bañ laa bi lan naahiya la ba mudaari' la muñ jasama laa bi dañu ngi ko jasame asaf li parce que moo talul aaxir la wala yaaba bu bañ kaatibun aji bind an yaktuba ba mu bind
dégg nga kama allamahu ni ko xamalee ko bind allahu yàlla ni ko yàlla xamalee mbind wax dëgg yàlla buñ ko soxlaa bu ma bañ liñ ko soxlaa mu gën a feddali santaane bind mu ne fal yaktub na bind laa yaaba katibun dañoo xaaye bañ a bind muy santaane bind fal yaktub dañoo santaane bind muy xaaye bañ a bind loolu moo tax ñaari jumla yi boo seetloo bu njëkk bi mantoo xam bi day mooy mafhum bu ñaareel bi bu ñaareel bi mantoo xam bi mooy mafhum bu njëkk bi wal yum lil na fite alladi ki nga xam ne alayhi moom la war alxaqu bor bi léegi nag bor nag buñ koy bind ki leb moom moo ko war a bindulu ndax moom la ñuy fayeeku moom la wax ji topp nit ki boo ko lebalee muy bor bu ñu war a bind moom mii leb moo war a bind ne bindal ne xameel naa diw sàngam bor bu xam ne nangam la toll xàpp ba waxtu sàngam la moom mii leb moo war a bindul loolu dégg nga wala taqite na mu ragal nag moom mi xàq ji war allah yàlla rabbahu boroomam su demee ba leb nag ñu ne ko li nga bind bu fayeeku jotee ci la ñuy baasewu na seet diggante mu yàlla bu mu déclaré lu manqué lim leb bu mu def loolu bu mu bind lu manqué lim leb bu mu déclaré dig bu wuuteeg bi nga xam ne moom lu waxate ki ko lebal na seet diggante mu yàlla dégg nga dina ko baax a baax moo tax wal yum lil na fite alladi ki nga xam ne alayhi moom la war alxaqu bor bi wala yattaqite na mu ragal allah yàlla rabbahu boroomam wala yafxaste bu mu wàññi minu ci bor bi say an dara moom daal lu mu yàgg-yàgg bu mu bindulu lu manqué lim leb bu lebee fukki junne bu mu ci wàññi benn dërëm nga bindul fukki junne rek fa yéen léegi nag su fekkee moom mi leb nag xam na lu dox diggante moom muy wax ak bindkat bi di ko dégte muy bind kon kan muy wax ak bindkat bi moom lay wax mu ne fa in kaana bu nekkee alladi ki nga xam ne alayhi moom la war alxaqu bor bi sa fii han daaji dese su fekkee ki nga xam ne moom moo war a fay bor bi doonte mu ngi liggéey di xamit ak ñorat di dafa ne ci moom ba daanaka waxi xalal moom duñ ko cee topp sax mbiram keneen ne ko caa taxawu su fekkee ki ñu war a fayee bor bi ci xalalam loolu mooy mbiram aw daxee fan wala mu de aji doxaadi wala muy ku néew doole ak a gune la wala ak a màggat la wala saw lu ko biñ fee wax moom déggu lu mel noonu bu amee aw la yastati'u man wala aw la yastati'u wala bu den muy man ay yu mil la ba mu fiteat huwa moom wala boo xam na lu tax man da dicté nit ndax dafa luub waaye lu mën a xew bor bi moom ci moom la jëm bañ koy fayee jaaralam lay génn loolu bu xamee fal yum lil na fite wala yuhoo kilifa ku mel noonu ka koy taxawu bañ dafa lebal moom mooy bindu lu bor bi dégg nga am nañu ne loolu mooy waliyu bi ñene dee suba ki ko lebal mooy bindu lu bor bi mooy waliyu bi lu ci nekk wax la in kaana bu nekkee alladi ki nga xam ne alayhi moom la war alxaqu bor bi bu nekkee safihan daaju dof bu dee ku ñorat yi man da saytu xaalal aw daayefan wala mu daaji doxaadi wala muy ku néew doole lool am màggat wala ak a gune aw wala mu aw la istatio wala du man ayummi la bu ma fiteetu woo moom wala am na lu tax moom man da def imla kon fal yum lil na fite wali yoo kilifaam binaadali ci watashidoo na ngeen seede loo shahidayni ñaari way seede min rijaalikum ci seeni góor bor bu ngeen koy jëfandikoo bu ngeen ciy jëflante na ngeen wut ñaar ñu seede bor bi ñaar ñoo xam ne ay góor la ñuy doon ay jullit la ñuy doon ay mukallaf la ñoo doon rajul duñ ko jëfandikoo ci gune loolu moo tax mag la war a doon seede mag la war a doon rajul duñ ko jëfandikoo ci gune moo tax seede mag la war a doon kum moo génne xéefër moo tax magam jullit mooy seede wata si doo na ngeen seede loo sahiday ni ñaari way seede min rijaalikum ci seeni góor ñaar ñoo xam ne ay mag lañ te jullit lañ ñoo war a seede bor boobu fa
fa in lam yakuna buñ nekkul ñoom ñaari seede yi rajulayni de ñaari góor su fekkee ñaari góor ñu mën a seede bor bi xamul nag kon fa rajulun genn góor wamra ataani ak ñaari jigéen ñoo de seede kon bor boobu genn góor ak ñaari jigéen dañ ko mën a seede genn góor gi de benn seede ñaari jigéen ñi de benn seede muy ñaari seede léegi nag lu waral nag ñu jël ñaari jigéen def leen benn seede moom lay wax jigéen léegi-léegi dafa yow bu ko gaaree te kam dafay des mu yomba fàtte suñ jëlee ñaari taxawal leen benn seede mën naa xam lu wax ji laaj kii fàtte ko kële takku ko kële fàtte ko kii takku ko suñ ca dimbalante li diina soxla dana mën a xam loolu moo tax mu ne nañ jël ñaari benn góor ak ñaari jigéen wata si doo na ngeen seedeloo shahiidayni ñaari way seede min rijaalikum ci seeni góor fa in lam yakuna buñ nekk ñoom ñaari seede yi rajulayni de ñaari góor su ngeen xamul ñaari góor ñu mën a seede bor bi nag kon fa rajulun genn góor wamra'ataani ak ñaari jigéen ñoo de seede an tadilla ngir bu réera ngir bu mi man ci ñi nga xam ne tax daw na da ngeen leen gërëm mais suhadaa yi ci seede yi waaye nag buy doo ñaari jigéen ak benn góor ak buy doo ñaari góor ak benn jigéen yëpp seede moom nit kuñ xoolu diinaam xoolu itam mandum lay do de waaw dégg nga nit kuñ xoolu diinaam xoolu mandum lay do de mais man ci ñi nga xam ne tax daw na da ngeen leen gërëm mais suhadaa yi ci seede léegi nag lu tax nag ñaari jigéen ñii leen jàppee benn seede mooy jigéen léeg-léeg dafa am yow bu ko gaaree dafay wàññi dara ci takkam suba buñ leen taxawalee ñoom ñaar mën naa am luñ soxla kenn ki fàtte ko suba kële fàttali ko wala kële fàtte ko kële fàttaliku ko liñ soxlaa ñaari seede yi mooy fàttali léegi nag fàttali nag réer moo fàtte moo koy waral duut fàtte gi moo tax ñu soxla ñaari seede yi waaye nag fàtte mooy waral fàttali te fàttali lañ soxla rek moo tax ki ñu def la mu taxlil bi muy li anta dil la du xel la fàtte bi waaye dafa nekk sabab ci xel la fàtte bi ba du nag kere i daawuma mooy xel la bi dëgg-dëgg waaw dégg nga anta dil la mooy bu fàtteaat ngir bu fàtteaat ngir bu fàtteaat ihdahuma kenn ci ñaari jigéen ñi fa tudakkira fàttali ihdahuma keneen ka al uxra keneen ka fàtte dégg nga pour ki bu amee ku fàtte ka fàtte wut fàttali ko loolu moo tax ñu ne ñaari jigéen ñi la ñuy jàppee benn seede tudakkira mooy xellab jàppee ñaari jigéen benn seede waaye dafay sababoo ci tadilla loolu moo tax ñu jël lamu taxlil bi nattaleel ko tadilla mu nekk waxin wu balaaxa parce que buñ noon wamraataani mimman tardawna mina suhada an tudakkira ihdahuma rek da nga wax ne lu waral taskir bi lu ko waral waaye buñ ne an tadilla ihdahuma dafa fa tudakkira ihdahuma da nga xam taskir bi dalal moo ko waral mu jeex waxin bu am balaaxa la loolu la waxin bu xéeme la waxin bu xéeme la dégg nga waaw bu ñu jëloon laamu taalib bi defal ko li xel la bi dëgg-dëgg rek da nga laaj sababul xellati waaye bu ñu jëlee laam bi defal ko sababul xellati dooga indi xel la bi da nga xam xel la bi ak sababam moo tax ay balaaxa la waxin bu xéeme la bu xéeme la dégg nga bu xéeme la ci wàllu balaaxa ay bi lu xéeme la ci wàllu balaaxa waaw anta dilla bu ngir bu fàtteaat ihdahuma kenn ci ñaari jigéen ñi ba tudakkira fàttalil ihdahuma keneen ka fàttewut ihdahuma ka fàttewut alwara keneen ka fàtte wala yaaba bu bañ assuhada uwëy seede yi isa ma duhoo bu hooxee feeleen mbir bu laajee seede ñu soxla ku ko seede buñ la ko seede loo xee gannaaw koo mën a seede nga bal bañ ndax dëgg dañ koy dimbale su fekkee mbir yaa ko seede xool xàgg nañ fañ koo lijjantee soxla nañ la pour la nga seede xool buñ la xooxee na nga loolu mooy wax bi rek
wala tas amoo bu leen yokkat an taktubuhu ci bu ngeen bindal bor boobu ngeen jëflante bañ seede ko bu leen ko tayala bind sagiran moo xam daaji ndawe la moo xam halal ju tuuti la aw kabiran wala mu daaji mage wala halal joo bari la bu leen ko tayala bind ilaa ajalihi mbir moom mu jëm ci digam da ngeen koo bind mbind mi sax bi ba caatu ba dégg nga ilaa ajalihi dafa ci mustaqiran buñ fi asafe waaye doo faaj ci takkatu boobu boo faajee ci takkatu boobu mooy bor bi buñ ko waxee fekk bañ koy fayee ba ngaa nekk di bind rek loolu dugg moom lebal na ko fekk weer nga dëkkee bind kañ ngaa noppul dugg de dugg moo xaju ba ci ilaa ajalihi istaqarra buñ fi asafe ci laaju moo tax wala tax amoo bu leen yokkat am takkatu boobu ba ngeen bindat ko ajuut ci takkatu boobu ci mustaqiran buñ fi asafee ci laaju ba leen yokkata bind gi saxiiran moo xam daaji ndawe la mooy halal ju tuuti la aw kabiran wala daaji mage wala halal ju bëri la ba leen yokkat bind gi bind leen ko muy lu sax ilaa jëli yi ba jëm ci diggam saalikum seen loolu te mooy da jëflante ci bor bind bor bi aqsatu moo gën a dëppoog mandu de indallaahi fa yàlla loolu de moo gën a doon mandu fa yàlla de waaq wamu te moo gën a mën a di taxawal li sahaadati seede te itam moo gën a neex a leerale liñ seede waadana te moo gën a jege allah tartabu bu den ngeen di sikk te itam dana waral bu fay xamee werante du am bu fay jotee ci bor bi nii la tollu hoon wala manqué woon na ko wala hëppoon na ko xapp bi heure bii la wala jotagul wala déet yëpp buñ ko bindee ne bor bi nangam la xapp waxtu sàngam la dana waral bu fay jotee werante yi du jaawati moo tax waat naa te moo gën a jegeñ allah taxtaabu bu den ngeen di sikk de illa an takuna ndare boog dafa xam ñun tijaaratun la ñuy jàng kon mooy faayili takkoonu kaana bi taam la illa an takuna ndare boog dafa xam tijaaratun yaxantu xaadiratun buraaji teew tu diruuna ha boobu da ngeen ko joxante baynakum ci seen diggante kon fa laysa alaykum warul leen junaahun bakkaat allah taktubuha ci bu den ngeen de ko bind su fekkee jëflante bi nag du yëf yi bor ndax jaayante léegi la rek fa nga ko jox mu fay la ci saasi kooku mën ngeen koo bañ a bind waaw gannaaw jaayante léegi rek fa nga ko jox mu jox la rek ngeen wàccoo léegi mu ne bu dee loolu mën nañ koo bañ a bind waaw na ne illaa an takuuna ndare dafa am tijaaratun yaxantu xaadiratun muraaji teew lu mooy boog jëflante boo xam ne du bor la xam ne tuddiroon ha da ngeen ko joxante baynakum ci seen diggante xam ne jaaykat bi day joxe marchandise jëndkat bi joxe njëg ci saasi kooku dee fa laysa aleykum warul leer junaahun bakkaar allah taktubuha ci bu den ngeen di ko ñàkk a bind kooku dee ñàkk koo bind ayu de dégg nga waa sidoo na ngeen seede loo ida tabayatum bu ngeen di jaayante bu ngeen koy def na ngeen di seet ay nit ñu xam ne jaadu mën nañ seede ñii seede jëflante yooyu dana waral wuutee du xam buñ àggee ca joxante ba dégg nga ki seede ne lii ngay jënd njëggi nangam la keneen seede ne lii ngay jënd njëggi nangam la dana waral boo bëgg wuutee ki lay jaay du jafe li jëndi ko du jafe wala yu daar bu lore bu fekkee yu daariru la xam ne fi la buñ binaa ci lu ñu xam la wala yu daar bu lore kaatibun aji bind bor ñu ngi la koy bindloo ngel la bu ca lore bu lor ki leble di bind lu manki bu lor ki leb di bind lu hëpp ba ko def wala shahidun du caggeen aji seede bor buñ la ko seede loo ngel la bul dugal lore ca seede ga de seede loo hëpp lañ leble wala de seede lu manqué lañ leble wala de seede dig bu xataxat yooyu bu mu la ci fekk yow daal bu la ci lore fekk ndax bañ a lore moo tax ñu wax la ne la bindal moo tax ñu wax la ne la seedeel su fekkee yu daariru moom la ñu sàddaante ñaari ray jamtalu na loolu
wala yu daar bu loreef kaatibun aji bind bor soo koy bindloo nit bul ko lor gis nga bindkat mécceem la am dégg nga moom liggéeykat la rek soo ko bëgg a bindloo mooy la fay ma lay xàqam ci fay gi nanga ko jox soo ko bëgg a bindloo mooy la heure sàngam laa koy man doo ko nekk di bës naan ko il faut nga def ko léegi nga def gi léegi di lor loolu moom du ci am da ngay sàmmante xàqam bu baax a baax wala shahidun du caageen aji seede moom itam kenn du ko lor ci lu xam ne jaaduwul di ko jogloo heure boo xam ne waru caa jóg loolu jaaduwul nit ki lay seede ci bor waroo koo fay dara dégg lim lay seede waaye nga xam ne ci sa soxla nekk soo ko bëgg a déplacer fii nii yóbbu ko feneen pour moom na la seede lay déplacement ba yow la war lay maslaa yi nekk foofa yow la war lan mooy maanaam jëlee nit ci barab yóbbu ko ci feneen dégg sa soxla da ko sàggane yooyu warta nekk yooyu warta nekk mbir mi taxawante rek la ku lore rek tooñ na taxawante rek la ku lore rek tooñ na loolu moo ci nekk dégg wala yu daar bu loree kaatibun aji bind wala shahidun du caageen aji seede wayin tafaaloo bu ngeen defee lore googu nag lore googu ñi leen xaye su ngeen ko defee bindkat bi bu loree wala seede bi lore wala kii bind lu moo lore kii seede lu moo lore lore googu bu ngeen ko defee wala leen luñ leen aaye bu ngeen ko defee fa innahu naka loolu ngeen def ku sooxun génn topp la bikum gu nekk ci yéen ak mbon gu ne ci yéen la ak mbon gu nekk ci yéen la fa innahu loolu ku sooxun génn topp la bikum gu ne ci yéen wattaqoo na ngeen ragal allah yàlla na ngeen ragal yàlla ci santaaneem yi bañ di ko sàgganee ci tereem yi bañ di ko laal wa yuallimukum dana leen xamal allahu yàlla jumla boppam lu waxtu wu nekk yàlla leen di xamal liy jagal seeni mbir lim leen a xamal su ngeen ko jëfee mu amal leen njëriñ de wallahu yàlla alimun aja xam la mu bi kulli shay'in ci lépp la yàlla xam na lu ne nag liy jaga seen mbir yi ci la bokk léegi-léeg da ngay ànd ak nit ci yoon ngeen dem ba ca kanam soxla gaar nga war koo lebal wala mu war laa lebal foofu bindkat du fa ne kon nan la ñuy doxalee ci bor bi walaa ne wayin kuntum bu ngeen nekkee ala safarin ci tukki ci dox da ngeen nekk ci tukki dem ba sori xam ku soxla gaar mu de leb ñu war koo lebal walam te jidoo te xamu leen kaatiban aji bind léegi kuy war a bind bor bi xamul kon fari haanun tayle maqbudatun lu ñu jàpp la kon ba kii leb na joxe garante na joxe garante rek dégg nga ànd ngeen dem ngeen ba sori moom soxla na xaalis pour yow na nga ko lebal 10 000 kuy war a bind bor bi nekku fi kuy war a seede bor bi nekku fi waaye am na portable bu tolloog 10 000 wala 15 000 na la ko jox nga téye bu ñaagee ci fa ngeen war a faye bu la fayoon nga dëkk ci fayee ko rek moom la war a demee dégg nga moo tax wayin kuntum bu ngeen nekkee ala safarin ci dox walam te jidoo te xamuleen kaatiban kuy war a bind bor bi kon fari haanun tayle moo war maqbuuda bari bu ñu jàpp wala fari haanun tayle maqbuuda tun lu ñu jàpp la gis nga ko su ko defee alquran dafa tudd tayle xaj ko ci tukki waaye sunna saxal na ne man ngaa nekk sa kër sax nag leb nit seede jàppandi bind jàppandi nga joxe tayle yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àddina mu ngi am mbubu koŋ boo xam ne ak ab yahudi yi la ko joxoon muy tayle dañoo dëkk soreewuñu sunna moo saxal loolu fa in amina su hóoloo nag baadukum lenn ci yéen baadan lenn su fekkente ne nag ba ngeen àndee nag
ba sori nag mu soxla xaalis nga de ko lebal kuy bind nekku fa kuy seede nekku fa waaye yow nag yow hóolu nga ko rek yaa ko ne yëpp du muskila kóolere rek la naa la ko jox ci kaw kóolere rek lebal naa la ko su demee noonu fal yu addina joxe alladi ki nga xam ne utumi na hóoloof na ko amaana too botam kóolereem mu ne kooku nag gore bu fay jotee mu fay bor bi waaw su fekkee noonu la demee kiñ defal loolu nag gore bu fay jotee mu fay bor bi dem ngeen ba sori mu ngi lay leb kuy bind bor bi xamul mënoon nga koo bañ a lebal ci loolu benn ci loolu garante waaye nag da nga koo xóolu rek lebal ko laajuloo ko benn garante moom it nag gore bu fay jotee na la fay moo war a am de mu ne fa in amina su hóoloo ba'dukum lenn ci yéen ba'dan lenn su fekkee kii lebal dafa hóolu ki muy lebal jox ko ci lul garante ci lul bind ndax ci àll bi lañ ne kon fa li wat dina joxe alladi ki nga xam ne utumi na hóoloof na ko amaana tawoo kóolereem na joxe bot bi wala taktumoo wal yattaqi na mu ragal allah yàlla rabbahu boroomam na seet diggante moog yàlla su fekkee nit ñi yëguñ ko woon it yàlla xam na ko de te bis dana ñëw mu dajeeg moom de su boobaa nag wàññi ci xasanaatam da jox ki ko lebal lay do de wala dindi ci say aati ki ko lebal da ko tegal lay do de te loolu leen lu mu ci mën a doon fay léegi gën a noppale wala takkatumoo ba leen di nëbbu asaadata seede mbir yaa ko seede xool lijjanti ko jot na nga war a taxaw joxe seede bi nga bañ loolu bul ko def yaa ko war a seede ndax mu mën a lijjanteeku ñi seede loola nga bañ loolu bu ko def wa ma yekkatum haa ku nëbb seede ku ko bañ a joxe fa innahu naka kooku aasimun aji bàkkat la qalbuhu xolam mu ne xol boo bon rekk de ngay fekk borom bañ a joxe seede aasim comme fajir la dina xol bu bon rekk de ngay fekk borom di bañ a seede dégg nga bàkkat bi la jël askanee ko xol bi li ko def mooy nëbb dëgg-dëgg ci xol lay boxoo ndax làmmiñ day lapputoo rek waaye xam moom xolo koy def loolu moo tax seede xolo ko mën a denc te itam nag la waral ñàkkaa wax gi bañ a xol la loolu moo tax ñaar keneen ko bàkkaat bi waaye ki bàkkaat moom bàkkaat lépp la koy wàññi te it xol mooy fi nga xam ne moo dominé lépp jëmm bu xéwénee mel nam mel mel nam war a mel jëmm léppay baax bu yàqoo léppay yàqu alaa wa inna fil jasadi mudghatan ida salahat salahal jasadu kullu wa ida fasadat fasadal jasadu kullu alaa wa hiya al qalbu comme ni mu dikkee ci hadis yonent bi moo tax mu jël bàkkaat bi ak ne ko xol rek wa ma yaktumha ku nëbbu sahaada boobu fa innahu naka kooku aasimun aji bàkkaar la qalbuhu xolam wallahu yàlla alimun aji xam la mu bi ma taamaloona li ngeen a def de moom de waaye dara humpu ko de lillah aji saxla ñaa sama borom maa lépp lu xam ne fi samaawaati nekk na ci asamaan yi wa maa ak lépp lu xam ne fil ardi nekk na ci suuf si asamaan yi yoo xam xel yaa ngi ci ak yoo xamul xel yi suuf yi itam yoo xam xel yaa ngi ci ak yoo xamul xel yi dañoo jëfandikoo maa nag jublu ci ñaar yi kon dañoo notal loo xamul xel ci kaw loo am xel lépp lu ne ci asamaan moomeelu yàlla la lépp lu nekk ci suuf moomeelu yàlla la lu mën a doon yàlla ko bind lu mën a doon jaamab yàlla la wayen tubu doo bu ngeen feeñalee maa li nga xam ne fii anfusikum nekk na ci seeni bakkan li nekk ci seeni xel su ngeen ko feeñalee ku ci am pas-pas boo bon dogu ca wane ko aw tux boobu walla ngeen nëbbu ko mbaa ngeen nëbbu ko ku ci am pas-pas boo nëbbu ko lum ci mën a doon yuhaasibkum dana leen hisaab bii ñoom allahu yàlla da ngeen dajeeg yàlla mooy leen façon ngeen nangam de nangamay fayam buy lu baax noonu la buy lu bon noonu la
fa yaxfir mu jéggal liman ñaal koo xam ne yasaaw dana soob jéggal ko su wanee nag mën naa jéggal ku wanee wa yu'azzib mu jéggal liman ñaal koo xam ne yasaaw dana soob jéggal ko wa yu'azzib te mu mbugal man ko xam ne yasaaw dana mu soob mbugal ko dégg nga yaxfir dañ ko atib ci yuhaasib dégg nga wal fi'lu min ba'dil jazaa'i yaqtarin bi fa awil waawi bi taslisin xamin comme ni ngeen ko jàngee ci ibnu Maalik loolu la rek moom de waaye lu ci waaye biiroo su ko fisalee ak su ko fisalut yépp de yàlla xam na ko yépp it dajeeg yàlla mu wane ko dana xam de su wanee nag kam na ma jéggal lay jéggal rek kam na ma ci moom leneen def ci moom leneen rek de ay buratul wayen tubdoo bu ngeen feeñalee maa li nga xam ne fi anfusikum nekk na ci seen seeni bopp seeni bakkan mooy seeni xel kenn ku nekk lam denc ci xalaatam muy lu bon ak dogu ci lu bon aw tuxfu bu ko feeñale aw tuxfu wala ngeen nëbbu ko lum ci maana doon yuhaasibkum dana leen xisaab waa dana leen xamal bii ñoom allahu yàlla da ngeen dajeeg yàlla bis mu wan leen yéen a façon lii fa yaxfir mu jéggal li man ñaal koo xam ne saaw dana mu soob jéggal ko bu yuhaasib te bu mbugal man ko xam ne saaw dana mu soob mbugal ko wallahu sama borom qadirun aji man la mu ala kulli shay'in ci lépp la moom yàlla man na lu ne suba muhaasaba ci biir lu ne la dugg maxfira ci biir lu ne la dugg taxdib ci biir lu ne la dugg yi mu wax nii daal dara ci xamul solo ci kàttanam mu nekk aaya bu xam ne bi mu wàccee dafa jaaxaloon sahaaba yi lool wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfu yuhaasibkum bihillah xel léeg-léeg dara dana ciy dem loo xam ne du yaa ko caa def toog rek sa xel daj dara léeg-léeg xel daj yoo xam ne yow mënoo tee mu daj ko xam na loo xam ne benn jàmm mënu ci fekk xel xam loo xam ne benn jàmm mënu ci fekk xel su fekkee lu xel la nañu jàppee la ko mën naa jaaxal nit te loolu baax mën na jaaxal nit loolu tax waaye dañ jàng la ca toppaar insha allah la koy lijjanti mu ne amana gëm na ar rasulu yonent bi muy muhammadun sallallahu alayhi wa sallam moom de gëm na de bi maa ci li nga xam ne unsila wasalef na ko ilayhi jëm ci moom min rabbihi tukkee ci boroomam xamul kenn ku de xam yonent bi de déngi ne gëm na waaye alquran ne gëm na loolu li nga cee xamee mooy saraful iman nim fooree ndegam yonent bi sax dañ ko koy mellale ci barabu tagg kon de foor na loolu nga ciy xamee li nga cee xamee mooy saraful iman yi waaye yonent bi kenn du ko xam dañu fekk ne gëm na amana gëm na ar rasul yonent bi bi maa ci li nga xam ne unsila wasaleef na ko ilayhi jëm ci moom min rabbihi mbir mooy tukkee ci boroomam moom de gëm na mën naa xam noonu la wal mu'minuuna ak way gëmi di gëm nañ su dee mu'minuuna dañ ko atif ci ar rasulu noonu firihin la ci wala amana rasulu bi ma unsila ilayhi min rabbihi waxu boppam la mu'minuuna mubtada la nga ne wal mu'minuuna way gëmi julin ñi kullun képp ci ñoom amana gëm na mu billahi ci yàlla wa malaikatihi ak malaaka yàlla yi wa rusulihi wa kutubihi ak téere borom bi wa rusulihi ak yonentam julin ñi de kum ci mën a do gëm na yàlla de gëm malaaka yàlla yi de gëm téere bi yàlla bi de gëm rusul yonent yàlla yi lii de mooy li ñu wàcce ci yonent bi dañu wax ne yonent bi gëm na li ñu wàcce ci moom kon mel na que ni ngëm gi genn la lu waral ñi xaajale ko nag wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi de jumla boppam amana rasul bi ma unsila ilayhi min rabbihi de jumla boppam boo lu waral xaajale gi moo di yonent bi ak jullit ñi bu ñu dajee ci imaan itam seen imaan yi xamuñ daraja jullit ñi liñ gëm ci ay tegtal lañ dëgg gëm ko yonent bi lim gëm luñ ko wan la ngëm goo xam ne ci xëyaan la fàqee ko bokk la ngëm goo xam ne ci buraan la fàqee ko bokkuñu loolu moo tax ñu wutale daraja yi donte leen la ñuy wax ci ñoom lu ci nekk wax nañu ko daal
boo gisee ñu def ko ñaari jumla li ko def mooy imaanu nabi ak imaanul mu'minin tolloowuñ daraja imaanul nabi han hayaanin imaanul mu'minin han burhanin loolu moo tax bokkuñ yëpp ñu xaajale man firee ko noonu moo gënal man firee ko noonu moo gënal de ma ne amana gëm na ar rasul yonent bi bi maa ci li nga xam ne unsila wasaleef na ko ilayhi jëm ci moom min rabbi mu tukkee ci boroomam wal mu'minuuna way gëm yi kullun képp ci way gëm yi amana gëm na mu billahi ci yàlla wa malaikatihi ak malaakay borom bi wa kutubihi ak tere borom bi rusulihi ak yonenti borom bi ñoom de dañ naan laa nu farriqu duñu tàggale de bayna ahadin diggante ñenn baatu ahad dañ ko jëfandikoo ci mufrad da ko jëfandikoo ci jamoo bayna ahadin diggante ñenn li rusuli ci yonent yàlla yi ñun daal yonent yi gëm ñi bañi loolu ñun duñ ko def de li yahood yi def gëm Muusa weddi Iisa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nasaraan yi def gëm Iisa weddi Muusa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun de duñ ko def ñun de ñëpp lañ gëm dégg nga léegi nag wayin tubdoo ma fi anfusikum aw tuxfoo yuhasibkum bihillah dafa jaaxaloon sahaaba yi lool jaaxal gim jaaxal sahaaba yi gim diis ak ñoom bañ xàggee ko yonent bi mu tiis ko mu ne leen baleen wax la banu Israil waxoon baleen wax ne samina wa asayna baleen ko wax de da ngeen naan sami'na wa ata'na ñoom ñëpp ñu wax loolu mu ne waqaaloo wax na ñoom ñi gëm nii ne ñun de sami'na dégg nañ digalal yàlla dégg ak ndangu wa ata'na te topp nañ yàlla léegi nag ñu ngi lay ñaan xufraanaka sa njéggal ñu ngi lay ñaan sa njéggal rabbana ayo suñu borom way lay ko jëm na ci yow almasiru mujj loolu la leen waxoon ñi wax ko la nga xam ne moo xoyofal diis ba nag mooy li ñoo jàng si nii mu ne la yukallifu du togg allahu yàlla nafsan benn bakkan illa wusaha ndare kattanam bakkan daal loo xam ne fa ko man lool loolu rek lañ koy togg waaye loo xam ne jañ ko bokkul ci tawxul basar loolu duñ ko togg nit loolu moo tax am ne yorot ci xel duñ ko jàppee kenn ndax kenn ni mënu koo jañ xam nga dañuy wax ne iradatul abdi juróomi daraja la xam na lu ñuy wax haajis xam na lu ñuy wax xaatir xam na lu ñuy wax hadisu nafsi xam lu ñuy wax hëmmu xam lu ñuy wax asmu yaakaar naa ne juróomi daraja yooyu moom la am mbir njëkk moo njëkk a rot ci sa xel rot bu bee maanaam mbir bala nga koy def sa xel da koy daj léegi nag dal bi muy njëkk a dal ci sa xol loolu du yow yaa koy def daanaka doo ci am njëg sax loolu la ñuy tuddee haajis su demee ba rot bu baax mooy xaatir ba nga xam ne yëg nga ko su demee ba àgg ci yaa ngi xelaat jëm ci ak ñàkk caa jëm mooy hadisu nafsi su demee ba jëng ba nga jëng xenu ci maanaam ba xenu ci jëf ga waaye xàggagul nag ci dogu mooy xëmmu su demee ba àgg ci nag moom dogu nga ci bu dul gàllankoor da nga ko def mooy asmu yaakaar naa ne noonu le la xaatir duñ ko jàppee benn jaam haajis duñ ko jàppee benn jaam hadisu nafsi duñ ko jàppee benn jaam ndax ay mbir la yoo xam ne jaam munu ko jàng jaam munu ko dàq léegi nag buy xëmmu nag bu dee lu baax nga hittewoo day dal de ko def dal de ko baax dañ la ci bindal hasanatan te mënoo koo def dañ la ci bindal hasanatan kaamila bu dee asmu nag moom dañ la koy jàppee moom dañ la koy jàppee moom ak nu mu mën a demee yaakaar naa ne noonu la de maratibul qasdi xamsun haajisun dakaru fa xaatirun fa hadisu nafsi fastamia yalihi hammun wa asmun kulluha rufiat siwal axiri fa fihi al axdu qad waqaa yaakaar naa noonu la demee daal moo tax ma ne la yukallifu
du togg allahu yàlla nafsan benn bakkan illa wusaha ndare kàttanam mooy lu xam ne fa koy man lool rek lahaa ñeexal na ko moom bakkan maa li nga xam ne fa kasabat fàggu na ko ci xiw nit lum def ci lu baax bu ëllëgee mooy dajeeg fay ga de waxalay haa war na ko moom bakkan maktasabat li mu fàggu ci hay waaye lum def ci lu boni nag bu ëllëgee moom lay wàññi de noonu lay demee de dafa jëfandikoo laam mi harful intifaa ci jaanibul hasanaati mu jëfandikoo ala mi harfu tadarruri ci wàllu sayyiaat yi su ko defee kasaba bi ànd ak hasanaati kasaba la jëfandikoo muy sulaasi bi ànd ak sayyiaat yi iktasaba la indi muy iftaala nekk xumaasi tëgg ak iftaala day tegtale sonn ca la ngaa def di nga qaraa mooy jàng na waaye iqtaraa day fekk jàngin ba métti xamala mooy xenu na waaye ixtamala day fekk xenu ba métti ndax du noonu la woon gis nga lu baax jaam du ci xam benn tëkkaluf lu ñu wane ba mu leer la du cay jaar day xam ne fii ay yoon wi rek mu jeex waaye lu bon moom bu ko jaam de def ci xotti maharimullahi ci la koy defee il faut mu am tëkkaluf loolu moo tax lu bon ne ñu ne iktasaba lii ñu ne kasaba seulement bu dëgg-dëgg alquran bokkut a waxi waxi nit ñi de bokkut a waxi nit ñi de bokkuñ de bokkut a waxi nit ñi de dégg nga bokkut a waxi nit ñi de waaw loolu moo tax ma ne laxaa ñi xaal na bakkan maa kasabat li mu fàggu ci lu baax moom lañ koy fay de waan lay xaa war na ko ma kasabat li mu fàggu ci lu bon moom lay do loram de su ko defee mu wax lu xam ne ñun dañ ko war di wax mooy lan da leen wax ne rabbana yow borom la tuwaaxis naa bul ñu jàppee sa mbugal de inna siinaa bu ñu fàttee de a waxta naa wala ñu juum suñ defee lu dul noonu te defee ko ci fàtte wala defee ko ci juum yal na ñu jéggal bu ñu ca bugal de ndaxam jàng nañ ci hadis mu ne rufi'a an ummati alxata'u wa nisyaanu wa mastukrihu alayhi sama xeet wi jàppew huñ leen juumte jàppew huñ leen fàtte yow na nga ne ko yàlla bul ñu jàppee njuumte bul ñu jàppee fàtte xanaa dafay niru ñaan lu ñu wax ne xam na ba pare xam nga loolu lay niru bu ñu waxee ne xam na ba pare te nga xam ne xéewal la yëg ne xéewal la bëgg mu sax jarut ñaan ko jar na ko di te gis nga li ma lay xamal gis nga bàkkaat comme poson la gis nga poson xam ne fay rey nit ak ñàkk a xam ne fay rey nit ñoo yem ci moom boo ko lekkee fa nga dee ndax du waaw poson moom xam ne fay rey nit ak ñàkk a xam ne fay rey nit ñoo ne képp yam ku ko lekk fay dee ndax du loolu la gis nga bàkkaat moom yaa ko tay ak tayuloo ko lépp lu baaxut ci nit la sama borom nag mooy jëflanteeg yow ci yërmandeem rek bañ la koo jàppee waaye lu baaxut ci yow moom nga def su ko defee nag jëflante gi mu jëflante ñëw ci yërmandeem nag nga de yëg xéwal gi te bëgg mu sax dafaa jar nga de ñaan rabbana la tuwaxidna in nasina aw axtana moom daal mu ngi noonu daal rufi'a an ummatil xata'u wa nisyaan wa mastukrihu alayha moom jotewul ak lii dara jotewul ak lii dara ku baax a baax waaw waaw ku wuteeg moom moo lay ku wuteeg moom moo lay dégg nga dégg nga rabbana yow suñu borom wala taxmil yàlla bul xen xale naa ci nun isran lu diis a diis lu xam ne xenu ko fa ñuy jafe yàlla bul ñu ko teg kama xamaltoo ni nga ko xenee woon xalal la dina ci ñi nga xam ne min qabli naa nekkoon nañ ci suñu njëkk xam ne ñuy jiitu woon ci banu Israël nu méttee métti lañ daan jaamoo yàlla def bàkkaar la ngay tuubee mooy rey sa bopp soo amee xalal buñ ko xaajee ñeenti xaaj benn ba ngay joxe de ñett ya ngay moom sa yére bu defee sobe da nga koy dagg ci sobe si nekk yooyu tegoon nañ leen ko bis bu set da nga julli juróom fukki yoon loolu tegoon nañ ko banu Israël muy lu diis a diis loolu yàlla bul ñu ko teg gis nga mbir yi
ñeenti yëf la ci gàttal dafa am loo xam ne moom xel nanguwu ko waaye nag xel nanguwu ko rekk la aada bañu ko leneen bañu ko waaye xel nag moo ko bañ ndig mbir mu gaar lu mel noonu dañ ko de toggee lu mel ne al iman min abi jahlin muhaal la waaye muhaal haradi la li ko tax a jomb mooy li yàlla xam ne du am rek loolu moo tax xel nangootu ko waaye du ne dafa ko bañ ba bu gëmoon ne lii miinuñu ko du ne dafa ko bañ lu mel noonu moom dañ ko de togge moom danga gis loo xam ne dafa jomb xaqalan wa haadatan ni ki al jamoo bayna di day moom mënta nekkee nen na moom lu mel noonu gisuñ fenn fu ko borom bi toggee daanaka xel nangu na mu toggee ko wala xel nanguwu ko kooku mooy wuutee gis nga ku baax de mu xam loo xam ne moom de jombut sax de xaqlan wa aadatan waaye loolu diis la nag loolu nag mooy liñ toggoon ñi jiitu te nga de ñaan yàlla mu musal ñu ci rek mooy wax bi ba ko ñeenteel dama ko fàtte waaye yaakaar naa ñett yooyu laa teewlu xanaa mu ma delloo ji téere ba rek dégg yaakaar naa loolu la dégg nga dégg nga rabbana ay yow suñu borom wala tuhammilna yàlla bul ñu xen maa lu xam ne laa taxat dit kattan lanaa dañu ñaxal bii ca loola teg ñu luñ xàttanut moom lañ lay musla bum de toggel buñ xàttanut bum de nattu buñ xàttanut waaw bum de toggel buñ xàttanut bum de nattu buñ xàttanut dañu teg luñ xàttanut waafu te yàlla na nga jéggal àndaa ci ñun suñuy bàkkaar yàlla na nga ko far ba mu jeex tàkk rek doo dowaati luñ bind wax fir te yàlla na nga jéggal naa ñaan ñu nga suuturaal ñu bu baax a baax waxam naa te nga yërëm ñu boole ko dem yërëm anta yow mawlaana yaay ki méngoo suñuy mbir yaa suñu mawlaa fansur naa yàlla na nga ñu dimbale alal xawmi ci nit ñi al kaafirina ña day xéefër ñi la gëmut yàlla buñ man ci ñun dara yàlla buñ xuloog ñun xeey ñu yàlla buñ xeex ak ñun gañ suñ xuloog ñoom nañ leen xëy suñ xeex ak ñoom nañ leen gañ lii daal lay ñaan mu de dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jagleel na ko ñetti yëf yoo xam ne xeetam waa ngi ciy jëriñu moom la jagleel julli juróom muy lu xoyof moom la jagleel itam ku dee ci xeetam te du bokkaale yàlla ñu jéggal ko moom la seet itam ñaari aaya yi mujj ci suratul baqara mooy lillahi ma fi samawati wala amana rasulu ba ci fii dañoo wax ne ñaari aaya yi mujj ci saaru baqara ku leen jàng ci guddi kafataahu man naa am faagi dañ ko sàdd muy kafataahu mooy dañ ko fekk ci lépp luy lor man naa am sax dafa ñu ko muy kafataaw mooy mën nay taxawaayu naafila guddi aya la bu xam ne biñ ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàng baat bu mu wax rek borom bi dana ko tontu ne faaltu def naa li nga wax mu ne rabbana la tuwaxidna in nasina aw axtana mu ne faaltu rabbana wala tahmilna isran kama hamalnahu ala min qablina mu ne faaltu noonu la ko jàngee ba mu pare mu nekk xi wu rëy daal wu xam ne xeer wee ko moom Seydina Ali mu ne moom daal yaakaar na ne kuy julli daal bu set da nga ko jàng bu ko xam daal da nga ko jàng bu set gis nga ko bu baax a baax gis nga ko bu baax boo demee ci Zahabul Ibris fii nii bi mu fi agsee bari na lool lu mu wax ci affaire alquran diggante aye bu ci ëpp yaakaar ak bu ci gën a ragloog bu ci gën a gudd ak bu ci gën a gàtt ñaata xaraf la ñaata baat la ñaata saar la ba xaraf yi fi ñu xaajee saar yi fi ñu xaajee baat yi fi ñu xaajee yépp bind na ko yépp nag yaatal la te dëkk na ci maqaam bi la biram moo tax mu def ko yal nañu ko yàlla fayal waaye dëgg la mbind xaju ci jotaay bi nag xaju ci nag dégg nga léegi saaru baqara jeex na